mel ni mbokk yi jóge nañ ci barab yi fasanti ko ñëw ci pàkk fi fekk fi Serigne Abdou Salam Diène. muy liggéey buñ mat a bàyyi xel nag ndax ku ne xam na ni liggéey bi mu fiy liggéeylu ko ngir lu jëm ci këram waaye da koy liggéeylu ngir lu jëm ca daara ja. parce que Serigne Abdou Salam Diène moom ku ne xam na ne l'islam rek moo ko ñor kon nag ñun tamit bu ñëwee fii di liggéey kon l'islam ji rek la ñuy liggéeyal ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu jéem a ànd ak wér ndax ak yàggam rek mooy suñu njariñ. parce que liggéeyal sëriñ bi ñun mbégte la suñu barki sëriñ Saliou Mbacke parce que sëriñ bi day suñu lépp nekk suñu sëriñ nekk suñu papa féete taxawuñu fépp féete ñu fépp ñun xam nañ si dara. te Serigne Abdou Salam bu wootee damaa jàpp ne képp ko xam si nii rek taalibe Serigne Touba nga war ngaa bàyyi sa yitte ñëw waaw ndax Serigne Abdou Salam kenn ku si nekk gis nga li muy liggéeyal l'islam si réew mi yëpp. am na lu am solo lu ñu war a jàngat ci moom it mooy insister ci dëgg-dëgg te bañ a maanaam góorgóorlu bàyyi xel ay bànqaas bàyyi xel dattu garab te bañ a bàyyi xel ay cari garab bu ma waxee loolu mooy maanaam mbir mu ne day xool cosaan la waaye moom du xool la ca jokku loolu nag mooy nekk ci lu am njëriñ. yaakaar naa Cheikh Abdou Salam Diène boo xoolee li ñuy bay fii du loo xam ne da koy jël di ko jaay di ko def ci poosam déedéet kon lépp moom am na fu mu koy defaat. waaw moom xam nga ki nga xam si nii moom liggéeyam lépp daara la. dañuy war a sax nag sëriñ bi yokk tool yi bu baax a baax mu gën a yaatu buñ tollatee ci ji gaa ñi ñëw ji buñ tollatee ci bay gaa ñi ñëw bay buñ tollatee ci góob gaa ñi ñëw góob ndax loolu moo jaadu ndax la muy def ci daara ja metti na diis na te ñun ñëpp xam nañ ni bët du yenu waaye xam na lu bopp attan kon loolu war nañ see góorgóorlu bu baax a baax. ak ànd ak koo xam ne fi mu jëmee liggéey bi ñëpp xam na mooy léppam weesuwul lislaam ak Serigne Touba. daam daal ñoo ngi sant mbooloo mi ndax mbooloo mi moom ni nga ko waxee woote bi wuyu nañ ko dégg nañ ko wuyu nañ ko loolu ñuy wax sam temps moom def nañ ko dégg nañ ko topp nañ ko waaye nag loolu dong la ab taalibe war a topp déggee woote sëriñam ku déggee rek warut a xalaat. parce que sëñ bi moom niñ ko waxee rek borom baax la moom. nit la koo xamante ni si ku société bi war a jariñoo la ci jamono ji ndax lam daan wax ca diirub juróom-ñaari at ñu ngi koy gis ci jamono jii nii day mel ni soxna Muslimatu Mbàkke way juram woo jiitoo woon jamonoom moom noonu la jiitoo jamonoom ndax bari na yum daan wax ñu bari da leen a kii woon da leen a egguñ ca woon waaye jamono ji boo ko jàngatee dëgg da nga xam ni foofu lañ toll. Cheikh Abdou Salam moom dafa doon koo xam ni ci ñun ñëpp du ma ni ci ñun ñëpp mooy moom dafa doon koo xam ni mbiram boo ko jàppee xam ko doo ko bàyyi. parce que liggéeyu sëñ bi tànki kanam la am ñi koy def it tànki kanam képp ku fi ñëw it boo ñëwee daaw ñëw ren boo ñibbee di ngay xool sax yokkute tey liggéey rek tax la fee ñëw bu yow boo xoolee sa bopp di nga xam ne yow am na lu changé ci yow ñun ñi fi ñëwoon daaw de xam nañ si dara moo tax tey ñu takkaat laxasaay ñëwaat fi tey jii nii pour def lañ defoon daaw wala ñu def lu ko raw buñ ko mënee waaw. ndax ku ne xam na ni moom ab liggéeyam weesuwul diine ab woote mit weesuwul diine donga ya nga xam ne ñoom la yor ca daara ja yàlla dogal mu yor leen te laajul ci ñoom dara liggéey bii ñuy liggéey buñ ci liggéeyee ba noppi lu ci ruuse da koy jëlaat delloowaat ko ca daara ja muy lu am solo loo xam ni jar na ku nekk góorgóorlu ñëw teew ci. sëñ Xaadim leen ziar bu baax ak ñi ngeen àndal liggéey bi ñëpp leen wax na ñun daal am nañ mbégte lool kontaan nañ lool ci liggéey sëriñ bi ndax loolu rek moo ñu jariñ fii te moo ñu jariñ fële sëriñ bi woote yu ñëw teew liggéeyal ko mu ñaanal ñu loolu mbégte la ndax loolu ku ko am nga war a sant yàlla bu baax ndax am na ñu ko bëgg man te mënuñu ko aman am na ñoo xam ni buñ sañoon liggéeyal sëriñ bi mais suñu borom dimbalu ba man ko am kon ñun buñ ko amee nan sant yàlla bu baax nga xam ne yàlla defal nañu tawfeex ak xéewal. mala nga jaar ci daaraam nga xamante ak moom rek nga miin ko dootoo ko bàyyi. boo gisee ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi dañuy xam ni ay taalibe lañ ci moom comme ni ngeen nekkee ay taalibe ci moom te sëb sëriñ bu wootee war ngaa dem loolu moo tax ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi bokk ko ak yéen nii bokk ko ak mbooloo mi yëpp. ndax nit bu la woowee ni la nañu liggéeyal yàlla kooku dañ la kaay ñu dem aljanna. ni muy yare nit ñi ci daara ji ñi ci nekkoon ñëpp noonu la leen ci yare mooy yar leen ci liggéey ak jàng ab liggéey xam ko waaye ak jàng ñun ñi ñëpp noonu la ñu yare ci biir daara ji
wàccaay yëpp wàccaay yooyu lañu waajaloon ci biir daara ji. baax te xam ne Cheikh Abdou Salam Diène ku koy liggéeyal diine l'islam ngay liggéeyal ndax moom lépp loo xam ni diine la rek ci la teg ay tànkam. ki jaar ci daara ji xam nga sëñ bee ko yar ndax foo mën a nekk ci daara yi sëñ bi moo la fa teg ci ay ndigalam ngay dox ci ay waawam ngay dox kon kooku yow boo xasee bu ñëw ci daara ji amatoo fenn soxla kenn dootul feesati sa bët ku dul moom. sëñ bi ñun taalibe yi war nañ jël ci moom exemple parce que gis nga âge bi mu toll te teewul tekkiwul laxasaayam heure boo ko gisee foo ko gis rek si liggéey sëñ bi alxuraan nga ko gisee segam moom mi dem ba tollu âge bii moo tekkiwul laxasaayam ak si ñun ñi nga xam ne commencé guñu sax waaw ku xool ci sëñ bi rek waroo da ngay xool sa jëmm yow da ngay xam ne yow commencé goo ndax âge bi mu am mënoon naa toog. mbégte dafa am lool te mbégte bu amee wax du yomb waaye coono bii fi am coono bànneex la ndax ku xam sëriñ bi da ngay xam ni lépp lu mu yëngu rek lu jëm ci yàlla la lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jëm ci liggéeyu maamam Cheikhul Khadim te mooy yëkkati baatub yàlla muy kalimatullah ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. doomam ji nag bu ndayam jooju ñëwaatoon du soppi toogaay bu baayam tamit ñëwaatoon du soppi toogaay. xam dañuy wax ni murit ndigal muy slogan bu siiw boo xam ne ñëpp miin nañ ko murit ndigal. kon nag xel war naa dal ci moom tey ci suba rek bi ñu tàmbalee damaa yëkkati ñetti gub ci dugub daal di wax ak ki ma dendal ni ko man de jàpp naa ni koo xam ni bu la woowee ci liggéey lam lay liggéeyloo lu toll ni ñetti gub yii mën na ko cee bañ a lekk kooku dalaa woo ci liggéeyal yàlla pire. mais sëñ bi lu xew ci wàllum diine day dagg itteem yëpp bañ na ko sax moom dañ koy tooñ naan ko sëñ bi bu ñu nee fu mu dëkk mu ne fu liggéey ba nekk fa liggéey ba nekk rek foofu la. Mboora fekk ko fa boo demee Ndane fekk ko fa boo demee Touba fekk ko boo ñëwee Daaru Jeen fekk ko Géngé fekk ko fa amul kër. amul kër dama koy wax parfois dama koy tooñee nii ba sëñ bi fu mu dëkk ñu ne ma boo neexee fu mu dëkk rek mu ne la fa liggéey ba nekk. léegi rek Xaadim yaa ngi ñu fekk ñuy waxtaan ci sëriñ bi melokaanam jikkoom jëfam ak ni muy doxee lépp ci grandeur la billahi wallahi. kon nag ñuy lancer appel ci mbooleem donga mbooleem taalibe mbooleem koy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah yemul ci murit bi yemul ci waa Njenne ci nit humanité ñëpp la laal. moom nag sëñ bi wooteem bëriwut waaye bu doon woote chaque jour saa su ne ñu ñëw saa su ne bu doon woote fan bu jot ñu ñëw fan bu jot waxuñu la semaine de bis bu jot bu woote woon ñu ñëw bis bu jot ndax moom dafa doon koo xam ni boo ko amee keneen koo gisati wala keneen koo bëgg a amati da lay të ndax am gi nga ko am. muy nit ku baax nit ku oyof barki Serigne Saliou Mbacke nit ku oyof nit ku baax. ndax moom ku ko xam ni amul xàjj ak seen xamul kii fii la bokk xamul kee fee la bokk xamul kee fee la bokk li mu xam mooy la waajuram wa ndijaayam ju baax ja nekkoon Cheikh Mouhamadou Mourtada góor yàlla loo ko wax mu ni lislaam rek bañ na ko ba markazu tarbiyati lislaam ya lañ wax mënoon nañoo wax bu ko neexoon ni markazu tarbiya al muridiya wala mu ni markaz tarbiya al njennewiya bu ko neexoon wax ko waaye al islamiya yéefar bi duggagul ci lislaam sax ci la bokk bu duggee rek ñu ci lislaam kon woote bi pour ñëpp la. te li may wax yéen ñii ñëpp xam ngeen ci dara ndax kaa ñu fi ñëw ñëpp tey ñu ci bëri ci daara ji lañu jaar. moo tax ñun lii ñuy def ak mbégte lañ ci àndal mbégte mu rëy a rëy di ko ñaanal mu yokk ca kaw ca kanam. loo xam ne buñ ci pare ñiy jàng alquran yàlla ji ñoo koy dunde masaakiin yi ak fuqara yi amul dépense ñoom lañ koy jox loolu lu ca waay def da nga caa war a gën a yokk da nga caa war a gën a góorgóorlu. Cheikh Abdou Salam doon na ko xam ni loo ko mën a indi ci teraanga du fees bëtam waaye dina sedd xolam ndax moom moo toll noonu ba noppi sonalul ay taalibeem billahi li ma lay wax nii keneen koo jëloon interview mu lii lay wax mooy sonalul taalibeem sëñ bi duñu lii laa bëgg duñu lii laa bañ li mu bëgg ak li mu bañ kenn xamu ko yow kay yaay xam ni sëriñ baa ngi teew ab taalibe nga bu war a jëf
te xam nga Sëñ Abdou Salam dafa am lu jafe mooy ñi ko gëm ak ñi ko yaakaar am ay ndonoy démb lañu. ku mel ni kii ku la woo ci seede lenn ci moom boo ko defut dafa am leneen lu muy nduru te wa ma shahidna illa bi ma alim na ci keppaaram lañ yaroo muñ jàngal alquran defal ñu léppi kaw suuf li gën ci àdduna mooy alquranul karim li gën ci àdduna mooy yar ku ko def ci yow bu seede jotee war nga koo seede. gis nga jeexaat nag jeexaat foo jëlee doom da nga fay delloo sab loxo gaañi li nu tàqamtiku ki ko tàqam li ngay tàqamtiku ki ko tàqamtiku rek moo ko xam moo tax ñu ci bëree seen njaboot gi ñu ngi ci keppaaru sëñ bi ndax fa ndox daan taa boo ma demee ba léegi da nga fay fekk tepp mënut a faju mar mënut a raxas yi bool waaye di cosaan lu yàgg la. yal na yàlla gën koo guddal fan gën a wéral cëram gën ko bàyyi ci kanamu njaboot gi gën koo sàmm gën koo suturaal gën koo wéral ba mu dund awaaman adida wa sanawatin madida bi jaahi sayyidil wujud wa alami suhud sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. damay wax ni ñun ñi nga xam ni danoo jaaroon ca daara ja ba ban yar ñu ban jugee ca daara ja bis biñ jugee ci daara ji ba ñibbi suñu kër tey leen gën a bëggaat daara ji moo tax lépp loo xam ne Cheikh Abdou Salam Diène wat na ko rek da ngay gis ñëpp ànd ñëwandoo ci boo xoolee tey ñi nga xam ne jaaroon na ci daara ji daal di dellusiwaat ñëw day bëri loolu kon yàlla na gën a jëm kanam rek. Cheikh Abdou Salam ñëpp noonu lan àndeeg moom muy taalibe muy soppe muy xarit muy am di jàmm. billahi wallahi ñeme na maa yëkkat sama loxo waat ci kaamil Cheikh Abdou Salam musul wax nit soxlaam te loolu du am ilaa yawmi diin xamu ko nit loo xamul mënoo ko moo tax ñun mënunoo wax ci moom sax lu yàgg ndax cofeel gi ak bëgg gi ñun suñu bët kenn feesu ko jenn Ibrahima Sambé Coro mii rek ko fees borom gëdd mi ci mbul ba baate alim ak Birama alim ak Maxtaar Xuja Jaay kii doo nga fees suñu bët kii képp a fees suñu bët du kenn ñun lu waay mën a teg billahi wallahi wa taalahi boo ko bëggee jël ñun la jëlal waaye boo tegee Cheikh Abdou Salam boo ko bëggee jël dañ naan la déedéet du fi jóg de waaw moom la ñu bëgg moom la ñu xam. Sëñ Abdou Salam Diène ñu ngi koy ñaanal mu dund téeméeri at yu teg ñaar fukk ak juróom yàlla sunu borom mën na ko yàlla nañu ko defal. te bëgg gi du doonoo màgg bëgg ko de doonoo fekk suñu waajur bëgg ko ndono la ndono daa foor jinax boo ko dàqee ba mu dugg ci ñàkk du bët du fukk takkul tul der ba dëgërul mais da ko doon ñun pas-pas bi ñu am dañ ko doon. exemple dama doon wax ak fii benn soxna sa léegi ci soxna yi mu ne ma Cheikh Abdou Salam Diène fu mu dëkk ma ne ko Cheikh Abdou Salam Diène fu mu dëkk ma ne ko loolu moo xaw ma ko man mu ne ma ndax Cheikh Abdou Salam Diène boo demee Daaru Diène fekk fa boo demee Saalum fee Touba fekk fa boo demee Mbor fekk fa kon daane kooku kon ci lislaam la dëkk kon ci lislaam dëkk waaw dëkk ci lislaam mooy markaasu tarbiyatu daari lislaam moom lislaam a ko ñor moom neewut tarixa tijaan neewut tarixa murit neewut tarixa laayeen neewut tarixa ñaseen moom islam la wax waaw islam nag dëkkut fenn islam moom foo dem war nga ko fa fekk mooy Sëñ Abdou Salam. yàlla ñu ngi koy ñaan mu bàyyi lim bi Sëñ Abdou Salam Diène ñun loolu rek lañ koy ñaan mu yàgg fi ndax yàggam fii nii ñun suñ njariñ la te ñun xam nañ si dara ak yéen ñëpp mbokku taalibe bi képp ko nga xam ne jóge na dëkkam ñëw fii lépp loo ci mbébét yàlla na la ko suñ defar lu kawe sa njot ci barki Serigne Saliou ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñi jógee dëkk gi ko ñëw fekk suñu fii ci tool yi sori na tàng na waaye suñu borom dana leen fay lépp lu ngeen fi liggéey ci barki Serigne Saliou. kon dana koy ñaanal saa borom guddal aw fanam ñuy xaaraan yàlla ak di ko majjal mu bàyyil na ko fi ñu ngi koy xaaraan yàlla bu wér ak di ko majjal suñu borom mu bàyyil na ko fi ndax yàggam ci kaw suuf waxuma njariñul ku ko gëm la waaye njariñul àdduna sëpp la ndax sëriñ li tax ñu naan sëriñ moom ma nga ca déggoo ko mukk ci loo koy xeebee ci loo koy nawee rek nga koy gis kon yàlla na sa borom guddal aw fanam te bàyyi nu fi ñun ñëpp. mbégte bu baax ci télé bu mag bi nga xam ni Daara J TV Mboro bëri na image yoo xam ni bu nu ko gisee ci yéen la nu ko gisee maa ngi nag wax képp koo xamante ni si yaakaar yi Cheikh Abdou Salam sa yaakaar la maa bëgg Cheikh Abdou Salam sa bëgg la nga dem ci kolos bi abonné ci ndax nit loo amul du lul moom da nga koy téye te ñun lu coow li bëri ak lu télé yi mën a bëri ak lu site internet yi bëri ñi lii noonu moom ñun
lii moom nag ñoo ko moom dañu ko war a téye waaw kon mi ngi noonu